aywa rek la bilaay grand doomu Adam liggéey doomu moo ko mën a joxe te lu mu néew néew moo ma gënal leneen lu ma mën ci am kaa ñu liggéey taxawu sunu njaboot moo gën boo war a tekki woo fa day na waar nekk ci palaas wala liggéey ci liggéeyoo moo tax ma ni bés bu la xaasaaraw boobu ne bés dem naa te beneen bi ñëw amuloo lu mu àndal ma ni bés bu la xaasaaraw may boobu ne bés dem naa te beneen bi ñëw amuloo lu mu àndal ma ni tàkku liggéey naa ko doon liggéey Don't
sunu xale ba taxaw Sénégal li mooy Youssou Ndour Youssou way wala nag Sénégal maa jigéen waxal waay yéen lay delloo njukkal Sénégal lay delloo njukkal yéen lay delloo njukkal Sénégal lay delloo njukkal ah lu ma wax yéen fu ma jëm yéen yéen a ma ci ñam na li ma mel yéen a ko war a baax muy Sénégal ku ngay Dakar ku mooy sunu gaal judd ci si yàlla wasi judd ci si yàlla wasi dëgg naa leen fu ngeen jëlee Sénégal fan ngeen dem Youssou Ndour li nga bëgg mu bëgg la farfara si sigi xale ki la ko du ñu saño sunu xale ni ngeen di bëggee noonu lay bëggee ni ngeen di solo noonu lay solo yéen fi ngeen nekk foofu laa bëggee bëgg naa leen Sénégal Sénégal
war a neex léegi dama leen di invité ngeen fecc mais ak duñu fekk ak suñuy tànk mais ak suñuy loxo ah waa ma ni yow doo ma wan ñene ci kaw nga xool leen light wan ma ñene way yéen ñi ci kaw est-ce que ça va déglu leen yéen ñi ci suuf est-ce que ça va waa léegi Youssou Ndour neexu leen Youssou Ndour neexu leen sama waa ji neexu leen da ngeen di neelaw neexu leen ma Youssou Ndour la gën a doon ni da ngeen di neelaw neexu leen ma Youssou Ndour la gën a doon ni léegi nag na nooy bu njëkk bi fii la à gauche l'autre partie à droite est-ce que bari ngeen ak leen loxo yi ku aj rek yal na la yàlla ajal sa lépp fu ngeen ko def foo ko def fu ngeen ko def foo ko def vous aimez Youssou Ndour foo ko def fii léegi nag fii ci kaw up to the sky vers le ciel loxo yëpp